الله وصلى أبدا على الذي بي لنا هدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال وثلاثين ودمائر وأسد الملأ على mbokki taalibe yi ginnaaw bu nu santee borom bi tabaraka wa taala di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama ñoo ngi nuyu bu baax mbooloo mi yëpp di jiital ci nuyoo bi sëñ Abdou Samad Mbacke ginnaaw bu nu nuyoo magam ju baax ji nga xam ne moo ne ci bopp yoon wi di Cheikh Mouhamadou Mountakha te di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi te wéral ko mu yàgg ànd ak moom te yàgg koo jëfal mu yàgg ànd ak moom ci liggéey Serigne Touba bii te lépp yàlla gërëm ko maam Serigne ñoo ngi lay nuyu bu baax tey jël suñu nuyoo boobu di ko dugal nuyoo mbooloo mi yëpp ndax xam ngeen ne tey jii moom dama amoon yéene rek barkeelu tuuti ci liggéey Serigne Touba bii nga xam ne moom la ñu bàyyee muy santam bii nga xam ne ni ko sëñ Bara Fall waxee woon rek ne nun noo waroon a sàkku ci moom ngir def ko ngir lim ciy doon ci bis bi ak lim nu jëriñ ak li bis bi jëriñ mbooloo mi moo tax ba kenn ku nekk ñun itam day mel ne boo ci dem war nga cee demee xol war cee demee yéene war cee demee pas-pas ak dëggu ak xam ne ñun ñii day li mu daj ba defal nu lim nu defal day jundu ko ci moom te teewul lu mu fa am rek bokk na ko ak noonu kon noo ngi ñaan daal ci barkeb Serigne Touba yàlla miy fayal nu Serigne bi te li mu bëgg moo ko xam yàlla defal ko ci lu kawe njortam lim nu yéene itam nun taalibe yëpp yàlla boole nu ko defal xam ngeen ne nag li mu woote moo lay xamal ne moom borom yi kar baax la gu rëy ndax sunu borom day kenn du ko mënta defal dara lu sant ko rek daanaka ndax sant gii mu woote jàngal nañu ne di ko sant rek lañ ko war a def ndax moom lii mënu jagleel ki coobareem la ko defee ak kàttanam ak sañ-sañam waaye amul kenn ki ñun koo xamante ni moo ci boole boppam wala mu lijjantil boppam ba bokk ci Serigne Touba te bokk ci Serigne bi day doy nag cant fii ñu nekk àdduna gi ñu àllaaxira gënu jëm képp ku bokk Serigne Touba sant ko war na la bu baax a baax kon noo ngi sant Serigne bi bu baax te di ko fas yéenee sant la yàlla ci kentam gi nga xam ne su màggal la ko tuddee waaye xam ngeen ne kent mooy màggal waaye màggal mënut a doon kent ak kent nag moom la nañ ko def ba noppi tudde ko ak màggal ndax mbirum yàlla sant ga nga koy sant moo koy dolli ko ga muy dolli ko mooy firi màggal ga yàlla dafa wax ne na ngeen ma sant giñ ne ku ma sant ma dolli la kon dolli gi ko yàlla fas yéene dolli sa mbir ki biir kent gi dolli ko ga mooy màggal gi ak màggal nag mooy koo xam ne nii li nga yoroon yaa ngi koy dolli te it mbirum yàlla mu doon boo ko santee mu dolli ko waaye saa yoo ñàkkee sant itam day mujj naax saay rek ndax day jeex yàlla moom borom bi tabaraka wa taala ñàkk sant mu sak la koy tudde daanaka mooy njàmbat wala tawat wala am naqar ki la yàlla tegoon loolu boo ko defee ay balaa lay jur akuk ñàkk waaye nag ko sant mu dolli la kon nag Serigne Touba mi nga xam ne bax des jamilu sabri ginnaaw muñ gu rafet gu mu muñ ki tukkee mburéy bii nga xam ne lu ne dañ na ko ci lu ne def nañ ko ko lu ne teg nañ ko ko te lépp mu muñ ko sant ko moom Serigne Touba loolu moo waral nun ñëpp nu war a maase di ko sant le sunu borom tabaraka wa taala fattante nii fitna te man taqaddamu la wax fitna yi ñu ko jiitu woon ñëpp seen balaaya ak seen nattu ya moom anbiya yi ak mursalina yi balaaya anbiya yi wa fitnatul mursalina moom lañ ko teg ba mu jeex tàkk moo tax yàlla jox ko jiitu gi mu ko jiitu moo tax mu ne balaw te nii balaa aman takaramu ñi mu teraloon ñëpp nattu yi leen yàlla tegoon kenn par kenn moom la dagale def ko muy benn nattu def ko ci Serigne Touba ngir yeesal liñ fi indi woon ñoom ñëpp lislaam xam ngeen ne ci aadama ba ci rasulullah yi
Rasulullaay daf koo mottali mu mate ci moom waaye ñoom ñëpp ñoo fi indi woon lislaam kon Serigne Touba mi nga xam ne biñ fi indi lislaam daa doon Rasulullaay mi nga xam ne mooy kaamilu yonent ya moom da kaamil ci aqtaab yi nga xam ne ñoo fi ñëwoon ngir yeesati diine yonent bi ndax kenn ku ne ci ñoom kat la Ababacar waxoon ne rek fa maa baxadal kama ila noqsaan na nga toll rek nga doon ne woon yonent bi am na ci ñoo xam ne doon nan ko doon goo xam ne lan doon ci moom toll na ki ñoom noo xamante ni képp ku leen weddi nga yonent bi ci weddi nga leen weddi am na ki ñoo xam ne doon nañ yonent bi waaye lan doon ci moom tax na ba weddi leen du tax sax nga weddi yonent bi kon loolu lépp ay dono la yoo xamante ni lu wuute la Serigne Touba mi nga xam ne nag daf koo doon gu mat sëkk di kaamil ni mu doone kaamil moom Rasulullah nga xam ne boo déggee ci xasidaam yi boo demee ci ikma da ngay dégg muy wax ne yàlla may na ma ci moom juróom-ñaari mu'jisaat yoo xam ne ay mu'jisaat Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam la yu mu jël bokk ni ke mu'jisaat yooyee musal gi ko yàlla musal ci ay noonam lu jiitu muy jóg loolu xam ngeen ni kon programme yàlla la lii mu doon def buñ ko waajalul woon ki bind mahallaaw an alqa asaqahu amma mahasiya bil baaqi la si xidmati ramma min an naari wa seytaani xad xonstumun damma bi rabbi ila quddaaman indahul asma kooku Serigne Touba Xaadimu Rasuul xam ne dafa xam le ne yàlla far na te moom dara lu yàlla bind mën koo lor dara mënu koo lor moom Serigne Touba kon daal noo ngi nuyu mbooloo mi yëpp di ki jiital Baye Serigne Samb di ko jot ci li nuyoo bi mu nuyu xam ngeen ne sant nag baabu layil ahsam buntu bi yàlla bu màgg la bu rëy a rëy yàlla xaranahu al mawla bi sikri yàlla dafa def mu xaarala al zikru wa shukru moo tax faskuruni askurkum waskuru li wala takfuruni la wax na ngeen ma sant na ngeen may tudd ma di leen fàttaliku waaye na ngeen may sant itam te bu leen ma weddi xeeti bon yëpp weddi yàlla moo ci yées waaye sant yàlla mooy wujj ak moom mooy li nga xam ne mooy safaanu cant mooy weddi kon xam ngeen ne ashukur min asabil umur mooy li gën a rëy ci lu ab jaam di def digganteem ak boroomam te wax xalil mi ibaadi shakur la waxoon nee na ñu néew ki sama jaam yi ñoo koy def leen la in shakartum la azidannakum gin ñaaman yàlla ne bu ngeen ma santee ma dolli leen wala in kafartum inna azabi la shadidun te bu ngeen ma weddee sama mbugal lu tar la xam ngeen ne borom yërmande jooju mënoon naa giñ weddi gi ni mu giñee kant gi giñ naa ne bu ngeen ma santee la asi giñ naa da ngeen wala in kafartum giñ naa ne su ngeen ma weddee inna azabi la shadid mënoon ne giñ naa ne di leen nu naa leen bugal waaye sama mbugal lu tar la yërmandeem jooju in takfuru fa inna allaha xaniyun ankum te yàlla nee na su ngeen ma santul it ku doyloo boppam la ci moom kant gi nga xam ne moom shakur la sallallahu alayhi wa sallam a ngi wax ne bu yàlla jëloon adduna ak alaaxira may ko kenn ci xeetam wi kookee gore woote sant yàlla kant ga muy sant yàlla moo ëpp xéewal yooyu ko yàlla defal di ko saxaaba yi toñalee di ko laaj li mu wax riyaay bi daf leen xamal ne ashukru kant kat ismun min asmaillahi wa sifatun min sifatihi daf leen ak kant day meloo sunu borom taw tur la ki turu sunu borom yi moo tax wala yarda li ibadihi kufra yàlla nee na lu mu bañ la te gërëmu ko ñàkk sant waaye nag wa in taskuru yardahu lakum te bu ngeen ma santee ma gërëm leen ngërëmal yàlla da koy maye ndax yàlla li muy joxe li ci gën a kawe mooy ngërëmal yàlla waaye ak kent waskuru lii wala takfuru nii na ngeen ma sant te bu leen ma weddi kon sant yàlla Serigne Saaw nee nañu ku góorewul du sant Serigne Saaw nee nañu ab ragal du sant Serigne Saaw nee nañu ab nay du sant Serigne Saaw nee nañu ku amul ngor du sant Serigne Saaw nee nañu ab ragal du sant ku góorewul du sant ku rëy du sant
ku amul tawxiid it ba xam ne li nga am kii xéewal ki yàlla sunu borom la jóge amoo xam-xamu xam li nga yor ne ci moom lekk la jóge ci loxoom ba la jóge doo sant ndax bala ngaa sant faaw nga xam ki la defal nga sant ko xam lim la defal nga doog ko caa mën a sant waaye ab dof du sant ndax ku dof du xam liñ ko defal ba muy sant kon na ngeen xam ne daal kent moom kon lu jafe-jafe la Sëriñ Tuubaa mi nu ko fi bàyyil nag dimbali nu ba nu xam ne weddi yàlla sant lu yaatu la ndax sant dafa yaatu lool ndax Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam kat sant ne yàlla ki taxaw ci guddi di nelaw di naafila ba tànk yi nàcc waaye ban waxee def ne afalaa akuuna abdan shakuur ndax duma doon jaam buy sant kon sant ko mënees na koo def ci ay yonent yoo xam ne dañoo woor te jublu ca sant yàlla seen borom xeetu jaamu yàlla yëpp ak cant da cee féete kaw waaye dafa ëmbaat mbooleem xeeti jaamu yàlla yëpp kon nag nañu xam ne moom Serigne Touba daal dafa digle ñu santle ko yàlla bi zikri ci sant tudd yàlla wa bil xalaal ak lépp lu dagan ñu rey ko bernde ko ngir santle ko yàlla Serigne Saliou nee na nag ak cant bég tey bégle la soo bégee kii li la defal ak ki la defal nga wut ay bernde di ko delloo ci mbindeef yi ngir won ko ne ko sa xéewal li nga ma jox ko yaa ma ko gënal muy xam-xam yu yaatoo yaatu jublu ci bégal ña ngi koy jox ndax Serigne Touba day su weer wi masaan teru maha azaya man zunubi xafar moo ko bind mu bashiran kulliyati hinda safar nee na yàlla faral na ma lori noon yi ak seeni pexe ak lañ doon jéem a ci man lépp waaye nag safar la ma daan teg ay nattu te saa yu mësaan ñëw da koy ful muy safaru xaraaj ak xuruj nga xam ne ñaari safar yooyu jamil ak jalaal ji moom la ko jaamoo yàlla muñ gi ak sant gi yàlla teg na ko lu ne xam ngeen ne bi mu daataan woote cantam gii fi Touba bii ki suufam sii di Touba daf ne bax de jamilu sabri fextira bii ginnaaw muñ gu rëy rëy ki sama tumuranke yi ma doon tumuranke maa azayman zunubi xafar mu bashiran kulliyati yi inde safar nee na bu weeru teroo yàlla day bëggal sama ñëpp moo waral kafe yi ki mbedd yi tailleur yi xat lool kër yi kenn ku ne yaa ngi koccal ngir bisub Serigne Touba bi noonu la toll ki ñun ñëpp te ëppalante rek a fi ne waaye yéene yi moom xam nga ne moom mi moom bis bi bul xeeb ginaar bul naw giléem ba mu koy wax xam na ne ki am moo ko jox ku ñàkk itam moo ko tollale fa mu toll kon ginaar boo ko xeeb bul naw giléem ka ko wax xeebul yéemul ndax bis bi lu ki waay def rek lu mu tuuti lu rëy la xam ngeen ne forsu bi maa yesi duni tabshira boobu yee bashir maliki bashira ci moom la yàlla bégale Rasulullaay bis boobee day ñëw teew si ki kent ak Serigne Touba gii ni ko sëñ Baara doon waxe te it yonent bi danay bég mbég moo xam ne maha jamilu safarul jalili neex ma abibi abasa xalili yàlla ba mu faree safari jalaal ya 18 safar ñëw muy téeñu ngir xaar yenub yàlla ba alayhi salaatu wasalaam xamal ne ko ne kat tey jii nattu yi jeex na ak cant rek ci des ak dolliku waaye daray natt dootoo ko gisati li nga doon bëgg lépp am nga ko te dootoo gis dara loo naqari kon bis la boo xamante ni ba fi kulli shahrin nag zaydu bisri wala saydu refxi wa fi safar yàlla day kant nag saxale ni sukru ilaay bi ne xam an zikri ma fi ma mada minal alam la wax nee na damaa soxal may waxtaane xéewali yàlla yi ma xéewale an zikri ma fi mada minal alam wali may nekk di waxtaane yu métti yi nga xam ne moom laa toggoo woon ba faj seeni aajo faj aajo yi mbindeef yi la ma bëggoon ci yàlla lépp ma am ko waaye coono yooyee ma daj ak li muy métti fàttaloo na dara daal ahdaa yi ansaan yi daf maa fàttaloo loolu noonu yi ngir li ma doon wut jaral gi ma jaral man Serigne Touba saxala ni shukru ilaahi bi ni'am
an zikri ma fi madaminal alam nga xam ne nawaytu sukrullahi sil jalaali min tasahin bi zikri wal xalaali bëgg ñuy tudd yàlla di jàng alxuraan di sikar di bégle di terle ci lépp lu alaal lépp lu dagan ñu di ko defar di ko jox ganam yi nee na képp koo xam ne su ma ñëwoon si kër gane si la nga teral ma bis boobu bu dikkee loo am nag ma ko ci defal te it nag xam ngeen ne xaadimu rasul daa niye safa wa tafsiru li sukri baaxin fadluhu shahiru la wax yàllaa ko digal mu sax di sant yàlla ataane malikul maa wadduhu abraar wal muluku xam ngeen ne fuut bu tegginu na ko sëñ Moussa Saalihu Mbàkke mu tedd ma waxoon waaye lan doon wut ñoom abraar ya ak mbóor ya nan koy dawe di wuti ilaye farma ilaye farru lépp lu ñu doon daw di wuti rek Serigne Touba nee na mooy daw di mu wut man Serigne Touba minal muna wali si waaye dur te dara luy lor du ñu jublooti mukk kon jihaatam ju réy ji nga xam ne daf ko jihaat ngir sawe mbindeefi yàlla yi te yàlla defal ko min géy sasin li tal sasin ma sarrahu min al xidamin an assasine nga xam ne assasine gam ko tàmbali bahama shahidna bil karam ji nga xam ne ñoo ngi doon dégg si Abdou Samad mu baax mi dugal waxam ju réy ji mu doon wax ci shahidallahu tabaraka wa taala lii wa shahida rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa baraka baada shahadatillahi taala wa lishhada li malaul ahla fi yowmi al ahadi fi aami daksasi ama shahidna bil karam shahida li karamahu bi kawni xalifatullahi tabaraka wa taala fi mulkihi wa malakotihi xalilan wa habiban lahu tabaraka wa taala mu'jizatan li rasulillahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam baraka bila tabaddulin abadan wallahu ala ma naqulu wakilun loolu mu wax nga xam ne iblis ba muy weddi yàlla xalifa bi yàlla boobee rek la weddi woon muy aadama alayhi salaam moo tax yàlla ne ko weddi nga ma moo tax weddi mi nga xam ne mooy wujjeeku kent lu yaatu la iblis weddiwul yàlla jaamu ne yàlla fu ne waaye fa isaa nafaxtu fiihi min ruuhi fa qa'uu lahu saajidiina fa sajada ilaa iblis abaa wastakbara wa kaana minal kaafiriin weddi ga mu weddi yàlla ma ngi ci ñàkk a nangul aadama mi yàlla bëgg a feeñal boppam ci moom mu gëm yàlla ki biir ba ko weddi ki biti kooku kufru la xam ngeen ne itam weddi yàlla munaafiqiina yi dañuy gëm yàlla ci seen biti ba noppi weddi ko seen biir iblis leen tane sax iblis dafa gëm yàlla ki biir weddi ko ci biti te biir moo gën a ëpp biir a gën a yaatu biti waaye weddi yàlla noonu la yaatoo xam ngeen ne aboo jahlin ak aboo lahab yàllaa ngi leen tëkku ci sawara te mën noo jóg ca lan ne ñoom danoo weddi ci biir ak ci biti weddi yonent bi weddi yàlla seen borom kon weddi lu jafe-jafe mucc la xalifaam bii nga xam ne nee na du ma maayi xalifaam ci mulkook malakoot weddi ku ko nit weddi nga yàlla ci feeñal gi yàlla feeñal boppam ci Sëriñ Tuubaa ngir ñu mën ko ci xam yetta jalla bil haqqi xalqata yaarifunahu boo ko weddee moom Sëriñ Tuubaa weddi yàlla la ci biir weddi gi nga weddi Sëriñ Tuubaa xam ngeen ne kufru man yakfur bi ayaatillaahi dafa yaatu weddi yàlla dafa yaatu aaya yàlla yi kéemaanam yi te baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xaalixal baraaya aaya kooku boo ko weddee dun dugg ak gën attaay yàlla liggéeyal jamale fi xëy samil xiyaati kooku weddi yàlla dafa yaatu te bari na kuy woote ngëm ci kaw weddi ci biir wala nga gis kuy woote ngëm ci biti fekk ci biiram gësul yàlla ki dara wala ki weddi yàlla ki biir ak biti ak ki nga xam ne daa weddi wa man yakfur bi ayaatillaahi wala bokk ñàkk a sant yàlla ci xéewalam yi nga xam ne sunu borom su ma la àllu ne yow may si andi na xam mi bu yomal xiyaamat ak bare xéewal yi ñu xéewaloon day laaj ndax santoon nañ ko ci képp ku am xéewalu yàlla ke santoo yàlla dana xam ne da nga koo weddi at tahaddusu an nihmatallahi shukrun
wa tarkuha kufrun daje gii ñu daje di ko fàttaliku di ko fàttali nit ñi di ko waxtaanee ak cant la ñàkk gee wax ak cant la ak weddi yàlla la kon sëñ Baara ak ku mel na ñoom lii ñuy def nañ ko fonk sëñ Abdou Samane mi ko sabablu di ko def lu xam ne fàtte ko mooy fàtte lu suñuy mbir rek moom du fàtte waaye sëñ Moussa Ka def ne boo ko fàttee mu fàtte lu say mbir kon war na foo toll faf ko def waxtaani gi ñu koy waxtaane ak taxadus an nihmatullahi asayxu ahmadu nihmatun awlaadil xalaaq kullaha xéewalu yàlla gum xéewalu mbindaa fan yëpp la faskuru nihmati la yàlla wax kon dañ koo war di sant ci di ko waxtaanee dañ ko war a sant ci di jëf jëme ci moom teral mbindee fi yàlla yi di delloo ci xéewalam yi ci moo jaami yàlla yi ngir jëmam ji ngir sante ko loolu lépp ak kent noonu la yaatoo kon noo ngi sant yàlla bu baax te xam ne kanoon maha azaya man zunubi xafar mu bashiran kulliyati inda safar mbég moomu daal ñun ñëpp war na koo yëg te kenn ku ne tàmbali xam ne danoo war a góorgóorlu ci nawaytu sukrullahi sil jalaali fi talsani bi sikri wal xalaali ñu tàmbali jàng xasidaam yi tàmbali di waxtaane sëriñ bi te xam nga ne li ma ne daa doon rasulullahi doon gu mat sëkk rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ndey bi mu wootee ca Makka ba am fukki at ak ñett ke la gàddaay woon Makkatal Mukarram dem ca premier Madinatul Munawwara yéeg seen kaw garab ya di ko séenu di way seen talaal badru alay naage di ko tagg ak a bég ak a sibalee ka tasbih ak tahlil tudd yàlla ak a tëb ak a fecc ak a tëgg ngir bég mu jóge ci ay noonam keroog ba nu gawee këram ga ngir ne dañ koy reyandoo loolee te yàlla ne ko turoo génnal mu génn Makkatal mu ko dem sëñ Tuubaa bi mu woote ba am fukkat ñett muy gëstu ki la ko yàlla jox ndig mu gàddaay fii moom itam nag ay soppeem Cheikh Rafal Babul Murid dina ak tofeelam ga maam Cheikh Anta ak bëgg ga maam Cerno Si Masamba maam Mor Jaara cheikh am yu mag ya ñoom ñëpp mu bàyyi leen jëm foo xamante ni xamuñu fu mu jëm te nooyal lal yi niinal bool yi te du xamuñu fu mu jëm yóbbuwul ab lalu campagne ba piliyaan tegul ci tegalul ko ci jëm